donc actualité it oblige fas yéene nañ rek sekk waxtaan bi ak kile di Pape Moussa Sow tey nag bëri nañ yu bëri yoo xamante ne bi war nañ ci daal di ñëw ci actualité nga xam ne nii bëri na ci yoo xam ne fi mu toll nii lu ci bëri daal mu ngi ci espace public bi ñu nar ko waxtaanee ni ki tey ce lundi Pape Moussa Sow maa ngi lay nuyu. soxna Mame Khady Diéry Fall mu sell mi maa ngi lay fay nuyoo maa ngi nuyu sénégalais yi fépp fu ñu mën ci nekk ci réew mi ci bitim réew di ñaan yàlla luñ fi waxtaanee doon jëriñ ci askan wi mais sa saqat bi tamit tàmbali goo sax. waaw Ousmane Sonko nee na nga jël passi. waaye wax nga dëgg Moustapha Niass jottali ma passi Valda waay Sonko bi daa yaa ngi def moom Moustapha sa amul benn passi Valda mu abal ñu foofu noonu. di la dugg bu wér a wér a wér. waaw tey moom tey blanc nga woote de. waaw jàmm la paix. noir et blanc mais da nga mën toppandoor nag. waaw gis nga rek ma def noir et blanc. est-ce que njëkkuma maal njëkk sol da ndax maal fi jiitu. kon maa ngi nuyu sama. waa fajar teel ba fële ca salle bi ñoom Nabou maa ngi leen di xool ko nag. waaw may wax maa njëkk a teew rek. Madou Blanc Ndiaye quoi woote jàmm. jàmm la paix. waaw mooy couleuru paix. jàmm moom temps yi sax moom la ñuy woote nag. dëgg la ci la lépp xaj. ci la lépp xaj. te foog naa ne Sénégal suñu principale ressource. suñu ressource bi ëpp doole. moom mooy jàmm et la cohésion nationale. li nga xamante ne nag xawoon nañ effleurer tuuti. perte ko mais jàpp naa ne avec le changement de régime jàpp naa ne bokk na ci chantier yi gën a am solo mais nag yu gën a diis du président Diomaye kon daal di ñaan yàlla jàmm sax ci Sénégal di ñaanal yàlla sénégalais fépp fu mu mënti nekk ci àdduna bi yàlla na ko yàlla may jàmm defal ko jàmm te lépp loo xamante ne ñu ngi koy mbëbët ci réew mi yàlla defal ñu ko on en a les capacités on a les potentialités donc on peut le faire dans la paix. incha allah comme ni nga ko waxee ci jàmm ci la lépp xaj ci waxu jàmm sax ci la ñuy daal di duggee ci sujet bu njëkk bi ñu war a waxtaanee yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko gis ngeen gannaaw ba mu amee ay nomination ba ca mujj rek di kile di Hawa Bokar Ly Tall gis nga coow lu jib ci Pastef coow li jub ci ñenn ñi nga xam ne nii dañ leen di nemmeeku ñu bokk Pastef ñoom ñu ci bëri yëkkati ci seen ay kàddu ba ci sax ñoo xamante ne bii sax ay visage yu ñu xam la ci Pastef occupé ay fonction sax jot nañ ci daal di génn ba d'abord laataa ñuy ñëw sax ci li nga xam ne ni mooy sortie bi nga xam ne moom la PM bi daal di def ngir ñenn ñi ñu ngi jàpp ne dafa recadrer ñeneen ñi jàpp ne ay yum leen dénk la ba tey dinañ ci ñëw mais d'abord naka nga jàngatee lu ni mel muy ne du guléet ñuy gis le président Diomaye et son gouvernement daal di am ñu nommé rek ñu mu daal di jur polémique même bu dul le président Diomaye sax laata boobu ñu ngi ko daal di nemmeeku ci Pape Alé Niang bi ñuy laam-laamee ndax dafa daal di jël benn animatrice loolee gis nga coow la ci amoon mu mel ni ne nag lu ñëwaat les démons daal dinañ ressurgiraat naka nga jàngatee lu ni mel d'abord avant ñuy ñëw ci tontu Ousmane Sonko bi. waaw je ne le conçois pas comme ça comme des démons qui ressuscitent non ce sont des Sénégalais yoo xamante ne ce sont des contribuables ay citoyens. non waxuñu ne Sénégalais ñooy des démons aussi c'est important ñu leeral maanaam polémique bi. moom la ñuy wax polémique bi du démon. polémique bi du laa wax. loo xam nga boo waxee leer rek day xam nga wax Sénégal wax daf fiy leer. waaw ay nit ñooy polémiquer mais polémique boobu noonu. ni ma ko apprécier au sens positif du terme mooy ne sénégalais yi ni seen réew di doxee yitteel na leen sénégalais yi li ñu jël dénk ko ay nit ci ay moyens yu bari yitteel na leen te boo delloo tuuti ci ginnaaw bi ñuy présenter le référentiel 2050 le premier ministre Ousmane Sonko dafa wax lu am solo après avoir présenté programme bi dafa ne yéen askan bi soyez exigeants envers nous exigeants maanaam ñun ñoo leen jox mais dinañ ñu exiger des résultats et que l'aspect positif parce que lépp loo gis rek am na point bu positif man lii ma ci gis li positif moom mooy non seulement l'implication citoyenne dans la gestion du quotidien parce que boo remonté woon ay at ci ginnaaw yii nii nomination nañu xool soxna soosu noonu jiwaloon polémique bi kan la remplacer kenn du ko xam nañ xool CNRA bu njëkk ba muy man muy yow muy ñëwee seetaan
kenn mënul ne diw muy la remplacer kon donc moment ba ñu leen doon nommé Sénégalais benn yitteelu ci xoolu ci ñan la ak kan la. donc tey jii nii ce ne sont pas des nominations de premier plan du ministre du DG du PCA membre simple ou CNRA la donc. Malgré loolu les Sénégalais sont regardants par rapport ak li dirigeants yi di def loolu point positif la boo xamante ne dama koy saluer léegi nag li nga xamante ne tey jii nii mën na ci am te ñu mën koo analyser wala sax mu mën a am aspect bu négatif mooy ne le président Diomaye moom la askanu Sénégal fal jox ko toutes les prérogatives d'un président de la République y compris ses prérogatives de nommer aux emplois civils et militaires donc kon tey jii nii moom lañ jox ne ko 2024 ba 2029 lépp luy nomination civile ak militaire yow yaa yor prérogative boobu noonu donc c'est une prérogative constitutionnelle du président moom buñ ko joxee mënoo joxe bopp it droit ci làmmiñ donc lépp lu nga xamante ne def na ko jàpp naa ne mën na bañ a jur yenn type d'indignation parce que y a des indignations qui sont un peu mal placées mëtu ko alors léegi nag ba ci ay menaces. par exemple Sonko sax tontu na ci. par exemple kenn du menacer un chef d'État. On ne doit pas l'accepter et que l'autorité du chef de l'État qu'est président Diomaye kenn waru koo salfaañee parce que il en va ñun sax de notre respect ñun par rapport ak sunu nawle yi nekk ci àdduna bi. alors donc kon nomination bi bu nit ñi di jig nag léegi na di apprécier man je le vois sax ci beneen angle. gars yi lu ëpp li ñu doon wax mooy prise de position ya mu doon am. or man dama gëm ne sax même cette nomination boobu noonu y compris d'autres nominations ci CNRA boobu ay nomination yu illégal la. comment ça nomination yu baaxul. lu tax nga. bàyyil ma delluwaat ci décret bi nga xamante ne moom moo nommé soxna si. nee na madame Awa Bokar Ly Tall sociologue. titulaire d'un doctorat en sociologie. au titre de personnalité qualifiée au milieu des lettres. Au milieu des lettres. lettres ak sciences humaines ak sciences sociales bokkul sociologie fan nga koy dugal ci lettres wala ci sciences sociales. sciences sociales. donc kon ñoom moom ñu nommé ko ci personnalité qualifiée dans le milieu des lettres donc elle n'est pas dans le milieu des lettres ça c'est une première chose. deuxième chose mooy ñi nga xamante ne dañ la. lan la ñuy woowee nekk dans le milieu des lettres aussi. est-ce que par exemple lettres modernes lettres quoi bon ça ne veut pas dire qu'il est. écrivain yi duñ ci bokk. Ousmane Sonko kon xanaa milieu des lettres non damay laajte. waaw loolu laa wax. c'est-à-dire xam nga écrivain. parce que moom je pense. écrivain mooy suivre sànq. biographie tu peux être mën nga nekk mathématicien bind livre. si donc kon moom jàpp naa ne elle n'est pas une personnalité qualifiée au milieu des lettres benn. est-ce qu'il ne faut pas nga xool kii wam ba pare. waaw mu ngi nii dañ ko bind. li tax ñu nooy titulaire d'un doctorat en sociologie. c'est clair. loolu lañ ko bind ci décret bi. autre chose. mooy ne loi bi nga xamante ne moom moo organisé CNRA. loi 2002-04 du 22 janvier 2002 dafa ne ku ñu fay nommé waroo am coloration politique. Elle a pris des positions politiques claires cette dame là kon nomination rek. prise de position égale coloration. oui bien sûr coloration ce n'est pas nit ki la ñuy colorer c'est-à-dire. non voilà sa perception sa philosophie. maanaam mais mën nga toog yow nga am benn prise de position nga wax benn affaire. nga wax est-ce que yow nii par exemple yow yenn yi ngay wax mu am fu mu féetee. waaw est-ce que ça justifie que ne da nga far foofu noonu. c'est-à-dire une position politique mooy coloration politique moi je prends des positions politiques. je kon da nga am coloration politique kon. mais je l'assume. nee naa la non je le dis et je le répète encore une fois lépp lu xew ci réew mi Babou Sall damay jël position politique clairement. élection bu jotee dama mais loolu comme tout bon citoyen léegi est-ce que tey non attends citoyen bu nekk am na ci benn taxawaay boo xam ne ni war na ko am. par exemple un magistrat ne peut pas. léegi taxawaayam ci loolu rek est-ce que day tax ñu kon est-ce que kon mbaa duñ ko un magistrat par exemple mënul def li may def man. déedéet yoon daf koo tere. un militaire mënul lii may def yoon daf koo tere. un gendarme un policier et cetera. y a des corporations yoo xamante ne non journaliste yoon terew ko def. journaliste mën na jël position politique.
Ah oui, bien sûr. kon li ñuy jàngal c'est ci le top école les yi nag journalistes. le journaliste ne doit Abou pas Abel Thiam est avoir journaliste. le journal waaw non ñooñu Madiambal Diagne est journaliste. non ñooñu après non. Madiambal est dans une rédaction. yore journal. léegi phrase boobu ñu ñuy jàngal léegi nag le journaliste ne doit pas avoir de. ba pour man cette phrase là xam nga ko jëlee. léegi est-ce que yow da nga war a. non man dama ko doon léegi buñ génn ci débat boobu fi nga nekkoon parce que sinon dañuy génn fi nga nekkoon. maanaam journaliste ci genre journalistique bu tudd chronique day jël position donc kon affirmation boobu c'est pas vrai. Parce que non mais on a vu régulier ji audiovisuel sa position nekk luy déstabiliser le commun vouloir de vie commune c'est-à-dire la nation luy déstabiliser la cohésion nationale bi ma la doon wax léegi ci tàmbali que ni bokk na ci chantier yi gën a am solo yoo xamante ne présidence Diomaye sumb na ko te incha allah dina ko daal la cohésion nationale. Parce que dafa am li fi régime bi bàyyi bokk na ci passifu régime bi un pays divisé. nañ doon wax Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar mais waa jee jóge fi moom Samarok moom xar na ko fukk ak juróom-ñaar loolu dëgg bi c'est ça la réalité. Alors donc au vu de lii nga xamante ne cité naa ko. indignation bi pour man jaru ko woon. oui parce que cette nomination est manifestement aux antipodes de ce que la loi désigne. te du moom kese. Ah bon? Oui, celui qu'on dit que ni dañ ne ci nomination bi dafa am koo xamante dafa war a nekk représentant wu conseil national de la jeunesse ki ñu jël ci conseil national de la jeunesse bokkul ci conseil national de la jeunesse. ay membre conseil national de la jeunesse ne leen ñu kii bokku fi. démb j'ai vu sur une publication de Fadilou Keita Ndem Dieng di préciser que ni kii nii ñu jël ne moom mooy représenter conseil national de la jeunesse bokkul sax ci conseil national de la jeunesse. Ah bon? Mais boo tax au-delà du tumulte au-delà du vacarme au-delà de l'émotion boo dégloo Ousmane Sonko en filigrane nee na la nomination bi jaarul yoon ak yeneen yu jaarul yoon yeneen yooyu on ne s'est pas demandé yan la kooku ci la bokk te en fait ñi doon indigné wu Ousmane Sonko jox na leen raison mais pas ñoom ci yenn sax orientation yi déjà moom nee na xamul woon kooku yan position la doon jël mais war na leen nomination bi erreur la. te moom sax nee nañ laaj nañ ko ci moom. mais nomination bi erreur la. erreur bi lan la. erreur bi lan mooy lii ma la wax léegi. parce que ñu bëri ñu ngi wax nii mais ñëwuñu fii nii. voilà lii ma lay wax nii moom mooy ne nomination bi nee nañu yow tu es titulaire d'un doctorat ñu nommé la au titre de personne qualifiée pour les lettres. beneen mooy war kii ñi nommé les membres du CNRA ñoom ñëpp waruñu am coloration politique mais kii coloration politique yi boo demee ci réseaux sociaux yi fekk ci page am fekk fa une coloration politique claire donc sa nomination est manifestement illégale kooku warul sax jàll te le premier ministre Ousmane Sonko leeral na ko ba ne sax am na yeneen du kii rek am na yeneen donc kon bii ma la souligner léegi ci ki représenté conseil national de la jeunesse te bokkul ci conseil bi et puis conseil boobu noonu sax anamu seen mandat jeex na bu yàgg ña fa nekk passé nañ jeunesse di dem ay 40 ans ñoo fa ne donc conseil boobu rek c'est illégal. maanaam ñun amuñu conseil national de la jeunesse bu war a mën a génne un représentant. parce que effectivement depuis le régime de je sais pas Malick Ndour la wala xam ci lañ waroon renouveler conseil bi renouveler wuñ ko donc le conseil nekkatul ci mandat donc kooku mënatul génne benn représentant bu valable parce que la plupart de ceux ñi nekk ci conseil boobu sax ne sont plus jeunes. comment yow ñu war la mën a nommer présidente des adultes wala des hommes alors que tu n'es pas un. alors donc kon nomination yooyu noonu am na ci problème. y compris yeneen ak cette dame là. maintenant parce que gisoon nañu fii le cas Samba Ndiaye. mais le cas Samba Ndiaye man li nga xamante ne sax moom moo doon gën a nekk sama source d'indignation. moom mooy Samba Ndiaye rapport da ko épinglé. d'accord ñii nag oui ñëw na fa depuis coalition Diomaye nangam ok y a pas de souci. mais ku rapport épinglé man ci côté boobu laa gën a taxawee. parce que ci installation nouveau régime bii nii tamit bokk na ci ñu demander une transparence dans la gestion des affaires publiques. alors léegi moom Ngor Sy Ndiaye ak kii nii ak ñeneen parce que y a une dame Kane qui a démissionné. li mu war a mën a jàngale mooy Mame Khady adversité politique warul nekk inimitié warul nekk
une source bu war a mën a permettre ñuy mener dans la place publique des débats très mal placés di saaga wante di xaxarante di andi ay problème mu waaso c'est-à-dire lii nii jaru ko li ñu war a jàng ci mbir mi mooy cette dame elle n'est pas ce n'est pas une gamine magum jëmm la li ñu war a joxe comme à titre d'exemple mag yooyu noonu moom mooy ñoom ñoo war a imposer ci place publique bi ay débat d'idées ay propos yu sain mais xoolal léegi nii ci ñan nga koy gis kooku noonu nee naa la du gone Moustapha Diakhaté si que ñoom bi nga kii bi jaaw keneen ak keneen ñu war a mën a ñëw ñu taxaw nag ñooy ñëw ci place publique bi di ci wax waxin boo xamante ne parce que rek d'accord ak Ousmane Sonko mais boo d'accord ak Ousmane Sonko mais il faut le dire avec des idées et que idées yooyu noonu di propager wu confrontation d'idées boobu noonu foofu lay jaillir la lumière pour ñu mën a am li ñu bëgg ñun en tant que société parce que les pays qui avancent à grands pas vers le développement defuñu ko lu dul assainir cet espace public ñi nga xamante ne ñooy jiite am projet de société boo ci d'accordul nga apporter une force de proposition yoo xamante ne ça peut même permettre à un certain moment au gouvernant de redresser bu dee jàpp nañ ne njuumte am na parce que c'est l'œuvre humaine le président Diomaye le premier ministre Ousmane Sonko les membres du gouvernement ce sont des êtres humains yoo xamante ne mën nañuy juum donc opposition bu constructive émergence citoyenne bu constructive li mu mën a jëriñ moom mooy loolu c'est que d'être des vigies de la bonne gouvernance des sentinelles de la bonne gouvernance donc opposition loolu lay jëriñ société civile force de proposition te encore une note positive bi nga xamante ne kii naa ko ci te premier ministre Ousmane Sonko da ko waxoon dafa ne Pastef na doon opposition Pastef wax ji dafa xóot da ngay foog ne Pastef mooy galgal Pastef déedéet mais ñun ci suñu bopp nañ def ay autocritique dañuy critiquer suñu bopp. est-ce que dul moo waral lu ni mel. par exemple non oui mais bon quand il dit que Pastef mooy problème mu Pastef parfois aussi diversion bi dafay yomba emporter ñenn ñi parfois am na ñoo xamante ne gis nga cette nomination de cette dame là. dafa nekkoon rek benn la partie visible de l'iceberg ci la comprendre que petit le grand ci la comprendre que am na ñu bëri ñoo xamante ne ñu ngi toogaale ay frustration yoo xamante ne xëy na bëgg Ousmane Sonko wala bëgg projet bi aboutir moom moo tax kiiwuñ ci mais après dama ci déggaat yu bari yoo xamante ne ci mbir yi ni muy fonctionner ñi nga xamante ne ñu ngi nekkoon au devant de la scène dans la lutte pour projet bi aboutir ak ñoo xamante ne ñu ngi doon defi fakkatal pour que mbir mi bañ a jaar yoon tey jii ñu ngi wut des voies de contournement pour mën a rester aux affaires ou de revenir aux affaires parfois ngay gis yenn administration yi ñu ne la fii li ñu fi bàyyi woon à part ministre bi ñëw dara soppeekuwul. te alors que ñoom dañu woote woon bale tamit. am na nag ñu jàpp ne ci yenn service yoo xam ne ba léegi ñenn ñi ñu ngi cay des. mais gis naa benn liste de 31 personnalités de l'ancien régime. yoo xamante ne ñu ngi toujours aux affaires soit DG lañ wala PCA. gis naa liste bi. ma ne leen liste bi sax am ngeen loo leen fàtte lu bari maanaam li ñu bind ci liste bi. li ñu bindul moo ko raw. ah bon ah oui bien sûr man kay gis naa liste bi. man ci liste boobu noonu 31 personnes mën naa la ci yokkal yeneen 31 keneen ñëw yokkal la ci yeneen 31 pour te dire aussi que ni bon am na ci station yoo xamante ne nomination yi du nit ñi ni ñu koy foogee du benn kii de baguette magique rek booy ñëw. bale lépp am na yoo xamante ne ay exigences la am na direction yoo xamante ne président Diomaye mënu fa tegee nit ki nu mu ko neexee. IPRES Lamine Dieng maire de Wack Ngouna. waaw DG la. APR la bokkoon. je pense que ni fa la bokk ba tey sax mais est-ce que mën na ñëw mënul nekk parce que les textes yi nga xamante ne moom moo organiser mbir yi. permettre ko donc yooyu noonu tamit yu ñu war di bàyyi xel la léegi dafa am loo xamante ne muy régime bi muy régime bu mu mënti doon sénégalais yi. ñoom ñoo jël option wu bale fi benn régime ak pratique am. installé leneen léegi nag sénégalais yi bu ñu dàqee gars yi par la porte ñooñu jaari par la fenêtre duggaat ba bokk bu ñu bokkee ci mbir mi loolu haute trahison la. waaw sénégalais yi jëlee nañ fi ñii. ñooñu fexe ay voies de contournement. notamment la transhumance c'est ça. loolu nag man dama gëm mon intime conviction. mooy ne projet bi ñu gëm.
bëgg mu aboutir ndax jàpp ne bu aboutiree njëriñu Sénégal la. ki nga xamante ne mooy porte-étendard bi le premier ministre Ousmane Sonko. le président Diomaye bi nga xamante ne moom moo ko joxoñ moo tax démb tamit bi mu defee sorteem boobu noonu am na lu bari lu ci nit ñi mën a jàngat. comme yan nga ci jàngat. maanaam yenn saa nit da ngay gis surtout ci politique. ku la jiital ba pare fakkatal la. benn boroom xam-xam nee na la politique c'est le cimetière des amitiés. des amitiés oui. Blaise Compaoré, Thomas Sankara. Ali Bouba Dieng, Ben Bella, Mamadou Dia, Senghor. mën nañuy citer di citer que ay amitié ay liaison yoo xamante ne politique daf koo yàq. mais mon intime conviction ak li nit ñi mën a gis ci apparence mooy ne bu ñu doon citer exemple yi fii ba suba boo naree daaneel da nga naan sauf Sonko ak Diomaye parce que da ko jiital fakkatalu ko ndax gis na l'indignation bi nga xamante ne moom moo nekk à travers les réseaux sociaux. mais dafa mel ni ku sol tenue militaire am ñëw pour défendre li nga xamante ne moom moo ko teg ci kanamu sénégalais yi. il a été protecteur envers Ousmane Sonko mel ni envers le président Diomaye. donc jiital na ko battre campagne bu sincère ak moom dem jëli ji assemblée teg ci wetam pour ñu accompagner son projet de société ba pare nag lépp loo xamante ne mi ngi dal ci moom ci fakkatal mu ñëwaat taxaw. boo ko xoolee démb sax duru na ko sonn lool mais malgré situation bi fi mu toll nekk un bouclier du président Diomaye pour lui permettre mu am carrément les coups de franche pour dem dëgg Diomaye mooy Sonko. waaw am na gis nañ bi affaire bi jógee ku si mel ni El Malick Ndiaye am na lu mu wax est-ce que tamit loolu tamit ñenn partisans yi duñ ci bàyyi xel mooy li mu ne faisons confiance au président et au premier ministre. ngir ñu daal di mën a rester ci cadre wu patience quoi. même le premier ministre ci sens boobu la taxawee. mooy dafa joxe exemple Aboubacar Sadikh ak Ya Rasoul. xam nga surtout ci époque boobu noonu. ñu ne la nit jóge na Médine dem na Baytul Maqdis. ci benn guddi xel mënu koo téye. mais Aboubacar la laaj est-ce que moo ko wax. bu dee moo ko wax rek dëgg la c'est-à-dire moom mooy gëm bu amul sikki sàkka. confiance bu amul tërëf. lu mu sumb ñu ne nañ ci dem léegi nag du ñàkk ne moom mën na sumb lu am njuumte. mais dafa am noo koy waxee noo xamante ne. dina améliorer le fonctionnement mais bu dee da nga koy wax comme si président bi amatul autorité mais loolu ku xam le président Diomaye. ku xam le président Diomaye nga xam ne loolu ébranlé wu ko c'est-à-dire doo ko imposer dictat. justement nag loolu lañ mel ni ne moom la ñu. mënutal c'est-à-dire loolu moom dama bëgg ñi ko xam nañ li may wax ñu noppalu ci kenn du ko imposer fu muy jaar. li mu jàpp ne nii la xalaat ko saytu ko concerté ak ñi muy concerté du benn maanaam du ko ñuy xupp du ko ñuy kenn du ko xoxata waaw c'est-à-dire nit ki naturellement noonu la wax nañu lu mel noonu waaw nee nañu je suis froid donc froideur boobu noonu froideur boobu dafa am lu bëri lu ci nit mën a jàng que ni oui d'accord dañ koo joxoñ mu falu waaye li nga xamante ne nag moom la war jàpp ne lii moo gën da koy def léegi nag li ci des question de confiance la. et am na yenn réaction yoo xamante ne manque de confiance lay gën a ndurul et le président El Malick il a raison de dire que ni nanu jox confiance ñi nga xamante ne ñoom lañ jiital. ci biir lien de confiance boobu noonu ci biir parce que Sénégal li mu sumb dafa diis le projet en question yombul. foog mu am une appropriation du projet pour mu mën a antu mais démb tamit li nga gisaat loolu la c'est-à-dire gars yi jàpp nañ ne suñu projet la da ngay dégg gars yi ne suñu projet bi kenn du ko loolu parce que appropriation ku ci nekk da nga ko approprier. Ousmane Sonko a joué son rôle de 2014 à 2024 en protégeant li nga xamante ne moom mooy projet fi mu toll nii nag Sénégalais yëpp ñoom ñoo koy protéger mais ñooy ànd aussi liggéey ko te loolu je pense. lan ngay tontu parce que ba tey ñu ngi ci sortie bi ñenn ñi jàpp ne bu ñi nga xam ne ni mooy réseaux sociaux yi waxee wax rek ñu gis PM daal di génn wax day mel ni ne moom itamit dictat wu réseaux sociaux yi dafa am moom lu mu koy imposer. ndax da nga bokk ak jàngat nit ñi. maanaam coow am ci réseaux sociaux coow rek mu daal di génn. waaw réseaux sociaux yi du ñu ay extraterrestres.
ay nit lañ. waa léegi lu ñu bëgg que nit ñi bu mu faale nit ñi. te sax moom ñooñu ñooy. moom sax il fut un temps ñu koy wooyee le candidat des réseaux sociaux. mais gis nga ñooñu naan le candidat des réseaux sociaux dañu waroon a waxaale le candidat aussi de la jeunesse du peuple parce que réseaux sociaux yi ay vampire newuñu fa ay extraterrestres ne ay nit ñoo téye compte yi sa compte Mame Khady Diéry Fall yow la di. est-ce que sax duñu ramener ñu xelaat ci ne. yow sax booy seet même les artistes clip bu ñu génnee sax boo gisee bu ko réseaux sociaux yi jëlee rek après. mais justement dafay def boum est-ce que finalement duñu changer kon paradigme. le réseau social. ba si moom le président kii sont ay nit lañu. foofu lay defee live am yi boo ne bu mu déglu réseaux sociaux yi kon nee nga ko bu mu déglu nit ñi. réseaux sociaux yi nit ay nit lañ. du ay machine ñoom ñooy bind ces publications là ay nit ñoom ñooy bind publication yooyu noonu. yow yaay dem xool ne sa xalaat lii la nga bind ko sa page kon réseaux sociaux yi ay nit lañ boo faalewul réseaux sociaux yi mooy faale woo nit ñi ñoo la faal ba pare nga ne doo leen faale ankañ ni mu doxalee noonu la buñ gisee li nga xamante ne sénégalais yi jóg nañ 2-3 jours pour di indigner wu sur une situation moom mi nga xamante ne il est le dépositaire de la légitimité populaire moom la de moom nee na mooy personne morale il a raison waa léegi kooku noonu nag di protéger projet bi jaral ko li mu dund yëpp dernièrement waaw léegi nag il est toujours dans le siège de protéger le projet en question en tant que personne morale tey jii bu réseaux sociaux yu jógee ay nit ñoo jóg bu réseaux sociaux yu jógee ay sénégalais ñoom ñoo wax te sénégalais yooyu ñoom ñoo ko jox li mu am ñoom ñoo ko jox le pouvoir ñoom ñoo ko ne diriger ñoom ñooy xaar ci moom résultat waaw léegi bu déglu ko ñu muy déglu mais naka ngay jàngatee Pape Moussa avant sax sortiwu PM mooy ne ba ci yeneen nomination yu mujj yi saa yi amee rek da ngay gis ñenn ñoo xam ne sax dañu naan Pastef lañ bokk mais bu ñuy génn dañuy nekk di dal ci kaw Jomaay ñu si bëri Jomaay la ñuy dal alors que suñ sukkandikoo ci ñoom ni ñu waxee Jomaay mooy Sonko mooy Jomaay pourquoi ñenn ñi tam bu ñu ñëw rek di indi ñëw di seppi Jomaay di clash est-ce que loolu tamit du indi beneen. xam nga am na ñoo xamante ne bëgguñ gëm ne Sonko mooy Diomaye. waaw bëgguñ koo gëm. am na ci approche bon am na ci ñu bëri ñoo xamante ne nag dañuy Pastef lu rek. mais voilà yaa ma gën a xam. duñ ci leen mais foog naa ne surtout une certaine frange de l'opposition dañoo comprendre ne tant que Sonko mu ngi nekk Diomaye duñ mënuñ koo percer. maa ngi ko doon wax la fois dernière ma ni. li tax ñu am un système sécurisé mooy ne pour nga mën a fayirloo gouvernement bi foog nga nax Diomaye nax Sonko mën a yegg ci fa nga bëgg c'est-à-dire double correction la escalier noonu laa ko doon waxee keroog mais gis nga ne cette dame là lii moom franchir na ñaari escalier yëpp pour l'instant Diomaye xool na Sonko xool na Aliou Sall xool na teewut jàll na vous vous rendez compte donc loolu ça signifie que ni nul n'est infaillible léegi nag ces sentinelles là yi nga xamante ne ñoom ñooy tax tey jii ni Ousmane Sonko bu xamee ne kii jël na fi position yi yëpp réseaux sociaux yee tax buñ xamee ne erreur am na quelque part réseaux sociaux yi ñoo tax léegi nag tandem bi duo bi efficacité am ak njëriñu Sénégal mooy Sonko di doon Diomaye te seytaane sori leen yàlla bu seytaane dugg seen diggante ndax daa doy wax musu ci seytaane mais dafa am nag ñoo xamante ne ñoom jàpp nañ ne seen objectif politique pour ñu atteindre ko il faut que ñu jéem a casser dynamique diviser pour mieux régner voilà loolu nag yàlla nangu ko te it ñooñu sax war nañ xoolaat seen xol ñaari nit yooyu ànd tas boobu dara xewul ba tey jii nii ñoom ñaar seen ànd ak seen kóllëre ci ñoom la woon léegi nii nag dafa am leneen lu ci raxaat mooy ne njëriñu Sénégal la njëriñu Sénégal la alors donc loolu noonu nag foog naa ne képp kuy taxaw naan Sonko mooy problème bi Diomaye moo baax Diomaye mooy problème bi Sonko moo baax yaayu ñaari aspect yooyu noonu yëpp
pour man c'est très dangereux pour la cohésion nationale bi ñu soxla mais surtout nag la réussite du projet bi nga xamante ne ñoom lañ koy kii donc kon yàlla na leen yàlla soril seytaane bu baax a baax seen ànd bi gën a yàgg ndax moo koy njëriñ moom Sénégal baaxul fenn mooy njëriñ Sénégal na ko benn mag doon waxee ne boo nekkee si gaal bul ñaan yàlla sa ëmb mucc mais ñaanal gaal gi mucc te gaal gi nag am na ñu ko yor donc seen réussite mooy réussite gaal gi yëpp voilà mais naka nga jàngatee rapidement comme kenn ci ñoom ci nomination yi jur polémique moom mu def mu démissionné ku si mel ni Racky Kane naka nga jàngatee loolu. waaw xam nga même à un certain moment donné Samba Ndiaye ba coow la bëree ci moom ma ne mais Samba mi tamit dëgër na doo baax. ah est-ce que du danaan lu poète déjà parti. non mais c'est-à-dire dafa am yoo xamante ne. Maodo maanaam kii la. maanaam boo duggee ci kër rek kër ga yëngu da ngay génnaat. waaw boo bëggee jàmm. nakay kooku xam naa ne daa xool xam ne même bu fa desee it elle sera trop mal à l'aise. parce que ñu ngi doon commencer di génne ay. waaw jiw mag ay. bàyyi lekk awa mi moom xam naa ku tenace la moom mais foog naa ne ñoo waroon a noppal gars yi sax. pour mettre à l'aise oui. voilà parce que Mame Khady l'heure est grave urgence yi dafa bari. waaw surtout ça Sénégal war a engager la voie du travail. askanu Sénégal def lépp lu nu mën. pour tënki buumu jàmm bi nga xamante ne régime précédent bi daf ko bëggoon a samp libérer les otages politiques Sénégal jug comme benn nit jox li nga xamante ne moom mooy le pouvoir au président Diomaye à son premier ministre Ousmane Sonko assemblée bi ñëw ñu bëgg a jalgati Sénégalais yi jugaat jox assemblée donc jox ko tous les moyens jox ko lépp lu mu soxla pour que réew mi mën a jag fi mu toll nii foog naa ne le temps n'est pas à ça. actuellement nii ñu taxawee nii foog naa ne ultime voie bu war a mën a jóg moom mooy di appeler les Sénégalais vers le développement vers la réussite. vers le décollage économique. parce que situation yi nga xamante ne les régimes précédents je ne parle pas du régime Macky Sall tous mais les régimes précédents de 1960 à 2024 ñëpp danoo teg Sénégal vers la voie de l'échec enrichir ay nit. fexe ba installer ci Sénégal un peuple boo xamante ne diviser carrément Sénégal ba ca kaw ak Sénégal ba ca suuf léegi nag ñu ne lépp li ñëpp bokk na ci ñëpp jox aspirons un Sénégal juste souverain et prospère loolu ay caaxaan mayew ko loolu ce débat public là bi ñu nekk les 3 derniers jours mayew ko danoo war a surpasser ces problèmes là yii nii ay détails la yoo xamante ne waruñ cee revenir ati et comme ni ko premier ministre waxee que ni ñaan na yàlla lii nii bu mu ko waxati parce que dëgg l'heure de notre révolution a sonné pour parler comme Ousmane Sonko l'heure de notre révolution a sonné mais actuellement l'heure de notre développement a sonné 64 ans après les indépendances ba léegi am na xale jeunes yu nekk fii nii seen xel mbëkk géej gi tam uti teraanga moom mooy nekk seen bopp bi avec toutes les potentialités que nous avons une jeunesse valide bëgg liggéey bëgg Sénégal jëm kanam ressources yu yàlla wàccoo ak ñun waa léegi est-ce que wax dëgg yàlla am nañ jotu débat bii nii li ñu fi gis les 3 derniers jours est-ce que dëgg Sénégal am na jot boobu amuñu ko donc kon fi mu toll nii dañ ne plus jamais ça nañu def focus gis nga gars yi woote nañ ci focus bu nekk 2021 ba léegi moom xeetu focus bu ne dégg nga. focus bu ànd ak góor de. waaw léegi nag focus bi booy focus bi may mën a buso. bu may mën a buso may mën a buso na génn duñ yëkkati ñaari cours tamit. na génne ñaari gourdin ne leen léegi focus ci développement. focus sur l'essentiel. focus sur le développement économique. focus ci ku jëloon alalu réew mi nga delloo ko foofu it am na ñuy wax naan ba léegi dafa xaw a yéex ci reddition des comptes. Oui, je comprends l'indignation, je comprends aspiration aux Sénégalais ci reddition des comptes. Parce que dafa am ñoo xam ne dañ ci amoon un train de vie arrogant. En un temps record ñu nommé la quelques mois nga commencé di pasare alalu askan bi nu mu la neexee askan boo xamante ne am na dëkk yoo xam ne boo fa demee loo fajoo amu fa. ndox boo naan amu fa boo ndekkee du nu añ malgré loolu doon nga gis ay sénégalais. war a mën a ñëw di joxe train de vie boo xamante ne seen salaire moomu ko mayewu leen ko c'est normal que ces Sénégalais yàkkamti la reddition des comptes mais la reddition des comptes non pas rek pour tëje ji mais pour récupérer d'abord nos avoirs
ça c'est une première chose. Donc jàpp naa ne ci reddition des comptes li ci gën a am solo mooy ne alalu réew mi dellu si waat ci réew mi président Diomaye wax na ko le 31 décembre li ñëpp bokk ñëpp jot ci fii mu nekkoon nag li ñëpp bokk dafa am ñu ko akimoo woon. Alors donc récupérer li ñu moom sanctionner ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo def ñaawteef yooyu noonu. ñaari yooyu noonu parfois c'est difficilement conciliable. Comment? Parce que dégg naa foog naa Fadilou moo ko wax que ni am na ñuy joxe ñu delloo si. waaw ci njëkk. waaw waruñ delloo si wala boo delloosee ba pare dañ na war a nuus nag taxawal parce que foo demee fee Rebeuss am na koo xamante ne saa yi benn téléphone bu 30 000 lañ ko tëjee. kii sàcc ci milliards ñëw ne delloo naa dellu na. ce n'est pas dissuasif moo tax ma ne la récupérer li nga moom ba pare nag sanctionner les fautifs sanctionner les délinquants économiques. Alors loolu pour mu mën a efficace duñ ko def une justice des vainqueurs comme a fait Macky Sall en 2012 ne reddition des comptes li waroon a yóbbu gars yi tribunal mënoon na nekk benn busu 35 places mais le scooter n'a emporté que Karim Wade point final ci régime Wade yëpp 12 ans de règne de Wade benn Karim Wade moom moo rendre compte ñeneen ñi ci des ñëpp anañu. Alors bi ñu duggee ci mbirum Karim Wade il a utilisé un très mauvais instrument juridique pour caractériser une culpabilité qui pour moi était flagrante. La culpabilité de Karim Wade était flagrante. Mais Macky Sall a utilisé un mauvais instrument juridique pour la caractériser, la CREI. Ci biir procédure CREI il y avait beaucoup de manquements. Vous vous rappelez exil d'Albouri contre Monaco Fouras dara amu ci woon. Et la traque des biens mal acquis bi nga xamante ne au début du règne de Macky Sall dañ ne woon c'était une demande sociale. Au final c'était un dégoût social. Tout le monde était dégoûté de la procédure. Finalement Macky Sall li ko intéressé woon mooy éliminer des adversaires politiques et non de lutter contre l'enrichissement illicite encore moins le détournement de deniers publics. Voilà li régime bi bañ a def ci erreur. bañ a dugg ci procédure yoo xamante ne da ngay tooñ ñu deful dara parce que nag. Régime bi bokk na ci li ko teg non seulement le projet pertinent mais aussi la lutte contre l'injustice donc il est hors de question il est inconcevable que ce même régime teg benn Sénégalais injustice. Alors donc loolu pour nga mën koo am il faut que les procédures soient diligentées mais de la plus sereine des manières possibles pas yàqamti pas parax-paraxi parce que ñun suñu système judiciaire maam Khady toléré na plus nga bàyyi un coupable muy wër que nga condamner un innocent moo tax l'adage nous dit relax au bénéfice du doute le doute profite au prévenu donc s'il y a doute rek dañu lay bàyyi parce que préféré nañ coupable bu libre que innocent bu ñu condamné loolu moo tax ces procédures là da nga koy def sur la base de preuves très claires boo ko tegee sur la table kenn du ne fii la jaar ak fii la xarit jaar ak fii la musi jaar dañ naan nañ ko daal te je pense que ni premier ministre démb le fàttali na ko que ni reddition des comptes bi day am kuñ ci war a daan dig nañ la daan et daan boo xamante ne kenn du ne acharnement politique la ci qui que ce soit dëgg la nag dëgg la il y a des gens qui ont mené ici dans ce pays mais un train de vie très arrogant mel ni saa yi yàlla bu ndalo bu ñooñu bu ñuy dox dañ bondew ñooñu dañ doon naaw alors léegi nag sénégalais yi loolu dund loolu di gis loolu yan saa yi ñu jël seen propre denier di ci dal seen kaw surtout ça dal ci kaw boobu noonu donc léegi nag ñooñu c'est normal que ñu yàqamti mais le gouvernement parce que am na ñuy wax le système judiciaire moom yàqamtiwul comme on dit le temps de justice n'est pas le temps des hommes donc kon ànd ak dal ànd ak patience sénégalais yi ñi ngeen moom loolu noonu ñëpp dinañ ci jot incha allah te képp koo xamante ne def nga ci lu ci waru di nga goqi connaissant ku ci guuxoon waaw la volonté politique est claire et manifeste sur la transparence président Diomaye wax na ko le 31 dafa leer ci volonté de gérer les deniers publics avec transparence surtout ça waaw ko xam nag le premier ministre Ousmane Sonko xam fa mu jaar da nga xam ne ku jël alalu askan wi moom xaw ma kan ngay rëcc waaye du doon moom il est regardant et intransigeant alalu askan bi ci bépp boor boo nekk loolu moom mooy dëgg que ñu fi nekkoon que ñu fi nekk actuellement ñëpp sans compromis
sans compromis parce que ñi fi nekk actuellement wax nañ fi ay affaire 108 millions mais la plupart ay waa Pastef ngay gis ñu jóg di dénoncer waaw te je pense sénégalais yi nga xamante ne ñoom moom seen suffrage wóolu Ousmane Sonko jox ko sénégalais yooyu moomaat seen i dañee it am nañ sañ-sañ di ci laaj ay compte saa su ne dans cette affaire il y a beaucoup d'amalgame ñenn ñi jàpp ne indemnisation wu victime yi parce que ñaari fonds yi bokkul. waaw loolu jur na coow. la fa loolu voté nañ ko 5 milliards. képp koo xamante ne victime nga ci manifestation yooyu maanaam mën nga teg sa boutique ñu taal ko. victime nga. c'est ça. mën nga am sa liggéey ñu yàqal la ko et cetera loolu noonu yëpp préjudice yooyu noonu la ñuy évaluer pour dédommager ñi nga xamante ne ñoom ñi xam nga bakkan bu rot kenn mënu koo fay. ay blessures yenn yi handicap yeneen ak yeneen yooyu la ñuy évaluer mais lii nii nga xamante ne moom lañ doon wax récemment. ci 108 millions yooyu noonu. ça n'a rien à voir avec ça. ah bon loolu ñi nga xamante ne danoo feebar te seen loxo jotul seen ginnaaw te feebar yi ñu ngi ko jëlee ci prison yi wala ci manifestation yooyu noonu. loolu noonu nag effectivement ñooñu ay sénégalais lañ cause bi ñu doon défendre ba loolu fekk leen ci cause nationale la cause commune la. ñu nekk ci jafe-jafe am ay problème pour mën a faju premier ministre ci générosité étatique boo xamante ne effectivement sociale ci gouvernance la bokk mu dégager cette somme là pour permettre à ce que ñooñu noonu am tolof yooyu ñu mën cee jël seen i ay matukaay loolu moom moo xewoon parce que am na ñu ci yëkkati ay kàddu waaw léegi nag am na ñu jóg ne ay victimes la ñu wala boog ay nécessité lañu te yëguñ li xew waaw loolu moo indi kii léegi nag loolu laaj bi yomb na te du c'est l'argent du contribuable sénégalais nañ ko leeral ne ñii ñoo ci jël ñu xam ne ñooñu sur quelle base parce que il ne s'agit pas d'être un détenu politique pour en bénéficier ah oui Fadilou Keita il était détenu politique mais il n'a pas de problème pour se soigner Toussaint Manga le président Diomaye et cetera mën nga nekk détenu am feebar te pourtant am nga moyen faju kon bokkoo ci fond boobu noonu mën nga nag nekk détenu am problème te du problème mu santé bokkoo ci loolu it bokkoo ci loolu donc ce dont j'en suis sûr voilà moom mooy mbir yi ak ni ko nit ñi bëggee jaxaseeg indemnisation yooyu noonu il faut que ça arrête léegi nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo amoon en charge de faire les dispatchings nécessaires de faire le ciblage parce que am na ñenn ñoo xam ne dañ ko def ci lu gaaw ak mais c'est am na loo xamante ne il faut mën nañ ko comprendre moom xam ni la question de la santé est très sensible le secret médical est là le sutura tamit le sutura effectivement du coup li gars yi doon xaar mu am ay way communication bu kii nangam matu ko ki nga xamante ne feebar na am na lu mu jëndee ordonnance amaana bëggul ñu xaawi suturam ci pénc mi bëgg na jël ci sutura dem feju ci kenn du ko xamal dara donc genre aspect yooyu loolu la rek mais il y a l'ombre de benn malversation lépp loo xamante ne am na ci nañ ko teg sur la table telle personne bénéficier nañ ci bu dee compromettre loolu noonu parce que peut-être am na ñu jël te bëgguñu xam ku ne xam ne am nañ problème santé X wala Y. mais ñoom mi tamit les autorités aussi pour wane transparence it. waaw mais est-ce que transparence peut-être ils ne duñu obligé wax ay genre ban feebar wala mais. diw jël la boobu noonu. pour dalal. waaw oui mais bon je pense que la transparence mët na ko. jar na ko bu jaree it waxtaan ak ñenn ñi pour wan leen rek ne que l'idée c'est que mu jàll en toute transparence je pense que loolu la rek. fi mu toll nii Pape Moussa haute cour de justice installé nañ ko teg nañ ko fi ne instant yi nii nag lu des. waaw lu des comme disait borom le 4 décembre lu des wax ma. waaw lu des mooy haute cour de justice balaa moo topp kenn. il faut que l'Assemblée nationale ne ko toppal ma kii. maanaam fi ne instant yi ci assemblée la fi ne. haute cour de justice du autosaisir. haute cour
cour de justice mu ngi statuer sur la base d'une mise en accusation votée par l'Assemblée nationale. Assemblée bu toogee xool résolution ne ministre sangam président sangam ministre bi dans l'exercice de ses fonctions jàpp nañ ne def na nangam ak nangam ak nangam. ñu teg ko ci table bureau Assemblée nationale. député yi voté kiiwu mise en accusation bi. yóbbu ko haute cour de justice ci la haute cour de justice di mëne def li nga xamante ne moom la ko yoon may c'est-à-dire la commission d'instruction dem enquêter à charge et à décharge bu jàppee ni lii assemblée wax dëgg la mu jël ordonnance de renvoi devant le président de la haute cour de justice bu jàppee ni assemblée amul mu def ordonnance de non-lieu comme ni mu mës a amee dans d'autres procédures. loolu la mais moom haute cour de justice moom installé nañ ko donc ña nga xamante ne ñoom ñoo fay siéger titulaire comme suppléant xam nañ ko composition tribunal bi donc voilà. loolu cette machine judiciaire moom mi ngi au top pour aller en vitesse de croisière. voilà soo amaatul leneen rek looy sànni ci actualité yaakaar naa mën nañ laali jotaay bi ah. waaw xam nga jotaay bi Mame Khady effectivement les questions politiques et économiques amoon na solo mais aussi ci parage boobu noonu dama gis aussi beaucoup de crises sociales yoo xamante ne duñu ciy teg baaraam. comme ay meurtres. viol. Voilà beaucoup de choses yoo xamante ne des tares qui gangrènent le tissu social malheureusement duñu ciy wax lu bari. te foog naa ne à côté de la crise politique. de la crise économique il y a une crise sociale très profonde au Sénégal. dama doon zappé nii sur les trucs de TikTok. mais soxna Mame Khady ma gis live boo xamante ne ku ma ne woon lii Sénégal am na ko ma xàcc ne loolu mënut a nekk. lu am ci live c'est-à-dire des mënees na koo wax wala Sénégalais et des Sénégalaises qui s'adonnent comme ça à de la masturbation virtuelle. ah bon noonu laa ko mën a tuddee. je me dis bon j'en reviens pas quoi mais ñuy lax ay olof di wax ay turu sénégalais di wax ay turu sénégalaises ma ne donc kon lii. live TikTok quoi. voilà maanaam au vu et au su de tout le monde. pour te dire que ni surtout kersa bi nga xamante ne xamee nañ ko Sénégalais mu ngi commencé effrité wu carrément. nga xam ne problème sociologique gu Sénégal am na profondeur boo xamante ne nous on ne s'en rend même pas compte. moo tax dans nos sociétés ngay gis mais ay atrocités yoo xamante ne on ne peut même plus comprendre donc finalement ci ngay comprendre niveau de perversion bi nga xamante ne Sénégal mu ngi ci yegg te réew mi bu ñu ko ñagul les fragments incendiaires iront dans tous les sens. di nga toog foo xamante ne pour yar sa doom problème lay doon parce que non seulement on est dans un village planétaire. da ngay def li nga war a def ci kër ga mais ci biir kër googu noonu ndekete ñi ngi waxtaan ak États-Unis France Dubaï. Seychelles fu nekk c'est-à-dire adduna bi moom moo ubbeeku de telle sorte que mën nga bañ a génn sa kër. nekk en contact avec l'extérieur. ci anam boo xamante ne kenn mënu koo soupçonner alors donc. li nga xamante ne jàpp naa ne li état war a mën a def en termes de responsabilité. mooy lii ngay gis ci ay cas de viol nangam yi ñu waxul moo ëpp yi ñu wax. donc la vie en promiscuité foog ñu jéem a xool naka lañ koy améliorer te loolu noonu foog naa ne yomb na mooy désengorger Dakar. ah bon oui léegi nag agir maintenant ci l'éducation. Serigne Mor Mbaye le psychologue da doon faral di wax que ni l'homo sénégalensis est à rebâtir dañoo war a dëppalaat Sénégal éducation bi nañu xool lan moo nekk ci biir. ak naka la ñuy améliorer le programme scolaire. dugal ci suñuy valeur. gis naa récemment œuvre Cheikh Amadou Bamba boo xamante ne intégré nañu ko ci effectivement nañ ci intégrer plus d'œuvres de Cheikh Amadou Bamba. et non ku ñuy taxaw naan ñu le ciel est vide il faut le laisser aux moineaux ça existe Paul Valéry. Dieu est mort on a assisté à l'enterrement Nietzsche. Karl Marx la religion c'est l'opium du peuple. yi delluwaat yi nga xamante ne ay valeurs yu ñu am la. muy mën a réguler le tissu social. Almaami Souleymane Baal Almaami Abdoul Khader Kane. Cheikh Amadou Bamba Khadim. Mame Abdoulaye Niass l'Afrique aux Africains de Baye Niass et cetera. yooyu nga xamante ne maanaam yar bu c'est-à-dire yooyu noonu ñun dañ ko manqué le donc foog naa ne moom mooy actuellement facteur bi nga xamante ne bu ñu ko bàyyiwul xel bind nañ ñoo xoolul rek jàngale googu noonu ñun ñoo ko war a mën a intégrer
ci sunu programme scolaire de tous les jours te teggi ci yoo xamante ne saa yi matu ko bu dee rek versification nga war a mën a jël les contemplations de Victor Hugo dama seeti Serigne Moussa Ka di nga gis versification yoo xamante ne day ànd ak i valeur day ànd ak yar te rime croisé rime embrassé rime suivi lépp nga fay fekk ba pare ñu la koy wax ci sa kàllaama mais di la ko wax aussi ci ay valeurs yoo xamante ne yow moom ngay reconnaître sa bopp te boo ko doxalee penc bi gis nga ndongo daara yuy détourné te macha allah mën ngay gis ndongo daara yuy taxaw baale tali bi di taal te pourtant ñoom ñooy gën a daj waaw kay sama gars yi nag moom fii la ñuy nekk dañuy karavaatu ba duñ mën a wax fu ñaawteef amee ñooma te ñii nga xamante ne tey jii ni ñoom laa lay wax ay université lañ génnee gis nga tubaab bi mu ñëwee ci réew mi bëgg a takkale nit ki ak ay gëm-gëmam moom Abdoul Aziz Alamine daf ko doon wax mu ne tumuranke bi gën a kii mooy ba nga demee ba réeree sa bopp tubaab bi daf ñoo imposer ñu réeree suñu bopp dafa taal université Pire université Sankoré yi nga xamante ne ay xam-xam lañ ñu am ko ñoom dañoo fexe ba éradiquer ko imposer ñu bosam léegi nag ñun foog ñu delluwaat ci la connaissance de soi l'affirmation de soi avant d'aspirer au développement te crise sociale bii nii tant que muñ parce que développement mentalité la d'abord mindset la maam Khady bu ñëwee lekk banaanam sànni ko fële mais leer na ko ni tey wàcc vitre otoom sànni quand même mbalit loolu noonu nag bu ñu amul cette émergence citoyenne ba pare delluwaat suñuy valeur j'ai vu mon ami Issa Tine mu nekk Chine di lekkee ñaari bant quoi xam naa ne mënu lekk mënu ci dara mais boo demee ci déew ma seen baax lañ leen njëkk a wax fexeel ba ñëw Sénégal fekk kuy lekkee loxo duñ ko def am na sax ñu ko mënul sax sa genre yi alors léegi nag loolu noonu bu dee parce que suñu cosaan ak suñu aada dafa réer sa cosaan ak sa aada réer na la imposé nañ la leneen à table ay lal ci suuf naka la koy président Diomaye waxee woon ci palais papa yaay doom fi mu toll nii malheureusement dem nañ ba remettre en cause suñu bopp léegi nag booy wax sax tant que roulé woo air yi lañ ci pays pour yow nekkoo ngi noonu léegi nag loolu noonu yëpp man foog naa ne gëm suñu bopp doomu réew mooy tabax réew mais gëm suñu culture gëm suñuy réalité socio-culturelle fonk suñu mag yi xam ne ay borom yi xam-xam leen yenn yu bëri ci ay taarixu réew bi ñu delloowaat ko li nga xamante ne moom mooy ressentir fierté sénégalaise hymne national bu ñu la ko bàkkee da nga war a taxaw xam ne tu n'as pas droit dara yokk jom mais PC tous vos là qu'est-ce que tu prépares à danser non maa ngi sànq sama mag docteur Koudou mu def benn statut daf ma marqué ñuy wane def benn ñaari vidéo quoi ñu séparé ko ñuy wane suñu ay xale ñu leen ni ñuy fecc quoi ñu tegale musique ñuy fecc benn woy bu xew ubbil waaw dama ko bañoon wax waaw ñu gis ñu wane beneen chinois bi ak yooyu noonu bon en tout cas asiatique ñuy nekk di defar di bricoler et tout ça buñ màggee mënu ñëw yem mindset waaw kooku moom après dañ lay tàggate donc foog naa ne yii nii foog ñu koy waxtaanee cette crise sociale là c'est important parce que développement mentalité la développement société moom moo koy téye bu fukki nit di gas fukki nit di suuf mais seetlul par exemple dama dem Dubaï ma gis benn affaire mooy seen drapeau yaakaar naa ku musta xam seen drapeau nu mel wala émirate bi boo demee dañ ko xam parce que foo tourner boutique fépp dañ koy taf mais fii nii au Sénégal boo gisee marché Sénégal ngay balaa marché Sénégal foog Sénégal yegg final waaw maanaam léegi foo toog gis da ngay gis koo xam ne waaw lu xew fii otom day jël drapeau bi def ko si maanaam patriotisme boobu aussi bëgg sa réew boobu noonu moom mooy tax ne yow doo mën a sa réew ngay lekk sa gerte sànni ci digg tali bi waaw ak parce que da nga bëgg réew mi loolu kooku di ko def ci mbedd bi du ko def këram te xam nga lu ma jaaxal Pape Moussa mooy yow mi sénégalais bi wala africain bi tàmmuloo sa réew loo jël sànni def ni boo demee foofu cooc ngay def et pourquoi pas yow boo ñëwee sa réew doo ko def sanction surtout ci poche waaw kay sanction poche moom bu la dalee benn yoon ñaari yoon moom dootu léegi nag dëkk yooyu ngay cité duñ ay démocratie comme à l'occidental nekk ci libertinage moo waral ñetti fan mais lu nekk dégg nga ko parce que trop de liberté tue la liberté trop de démocratie te bu ñu tegee des règles strictes Diomaye président Diomaye bu boobaa bu mu bañ ñu ne ko dictateur nga mais dëkk bi danaan cooc mais demal ak Kigali Rwanda waaye on dit que Kagame dictateur la mais dëkk bi cocc lañ def
il n'est pas dictateur. xoolal dëkk yi nga xam ne monarchie moo fay dox. justement ñooñu laay wax que ni parfois la discipline est de rigueur boo defee loo warta def wala nga wax loo warta wax yow doo ko fekkee te yow dëkk yaa ngi set wecc nit ñaa ngi liggéey kenn talul kenn ku nekk yaa ngi production boobu mu ngi impacté ci réew mi waaw fii nii nga bëgg a jël wax def ko métier yaa daa am na ñoo xamante ne seen liggéey moom mooy yeewu daal TikTok di ratatati ba guddi parfois sax di wax lu leen wóorul. surtout ci li ngay wax teg ko ci deru góor. nga xam ne li ngay wax mën na ko yàqal ay génération est-ce que ñu ngi xelaat loolu noonu. malheureusement ku doon bàyyi xel loolu ak di diggante nit ak nit. mu ngi noonu yooyu foog naa ne. yëkkati ci def live taal wax ci Pape Moussa loo xam ne nii tey jii bu ñibbee jabaram doomam fu mu dem école. ay sëtaatam fekk ne loolu dara du si dëgg. Pape Moussa loolu bu la ko baalul foo jëm. parce que kooku ay vues lay jël vue mooy xaalisam. vue moo koy fay. donc lu nekk dina ko jaral pour ces vues là mais nañ jigéen te bàyyi caaxaan bi wax ji bari na. ak xaawi wante sutura tamit loolu baaxul. te moom ci boppam may xaawi sutura. boo xooloon ëmbam. parce que yàlla si boppam moo suturaal jaamam. mu ngi noonu nag. léegi gars yi malheureusement. ku ci nekk yow c'est da ngay bàyyi sa important yii nii débat yi nii Pape Moussa c'est important. parce que du ñu rendre compte la profondeur de cette crise là parce que crise bi dafa nekk dafa jege. parfois yow da nga ciy dugg sax te doo ko tey. ñu ne way benn góor jigéen na ngay laay fële tu vois énormément de Sénégalais foofu. yëguñu sax ne ñoom ñu ngi pervertir seen bopp yëguñu ko. mooy crise boo xamante ne da nga dem ba dëkk ak moom. loolu tax on n'en parle pas et on doit en parler parce que cette crise elle est profonde et que malheureusement. wolof di wax sëb la ko bënn nga ca biir. waa kay. naka nga ko waxee mu ne. xam nga. loolu noonu munoo am développement. ba pare mën a mel noonu. boobaa day mel ni fukki nit dañuy gas fukki nit di suul. pënd bay bëri rek. pënd bay bëri du mën a am. loolu la woon. donc am na solo am na solo di la jaajëfal bu baax a baax a baax. fi nga génn est-ce que du ñuy def benn minute boobu di dugg si yooyu. da ci am en tout cas man day wax dëgg yàlla. jàpp naa ne Serigne Mor Mbaye bi mu ne nañ ko ndëppal réew mi. ndëpp national. waaw ndëpp boobu noonu c'est sur la crise sociale. Elle est très profonde parfois elle atteint des proportions inquiétantes dafa dem ba société bi. booy def li normal li jaar yoon li jub. yaay bizarre loolu moom moo finalement yow da ngay dof. finalement exception bi moo mujj doon règle. exactement yow mii doxal lu normal lu jéem a jaar ci diine wala ci yar ak teggin yow yaay mujj bizarre. yow la ñuy def mujj gi ne yow yaa bizarre quoi. donc la société elle est malade. te la ko war a faj c'est grave. loolu ndëpp national la loolu diine la. loolu taarix la. maanaam day répercuter ci économie sax. comme li ñu wax fii yëpp. tey jii mais mënoo am développement ci indiscipline. voilà. doo liggéey boo indiscipliné doo xëy heure. doo wàcc heure. boo waree toog fa nga war a liggéey au lieu nga lijjanti ko yaa ngi lijjanti. nu mu tuddati seen fait divers yooyu noonu. ay tës ak ay xaw ma lan. non bu wax tuut people. waaw mais bu dee yaa ngi lijjanti yooyu mais tu peux pas être productif. tey jii nii sax administration bi ñu toog di la xaar ngay toog di déglu benn fait divers buy wax loo xamante ne yow sa yoon newu si. ci tali bi sax ci tali bi bu fi am koo xam ne fi mu gaare baaxul wala mu ngi def indiscipline ci tali bi yow dina la tardeel fa nga jëm. bu dee da ngay c'est de l'argent. donc c'est de l'argent le temps c'est de l'argent. Time is money, donc le temps perdu ne se rattrape. The lost time is never found again. jaajëf waay l'américain. tëjal émission bi jërëjëf. ñu tëj. non waxtaan bi nag dafa neexoon am solo bu baax a baax a baax. wala amatina solo jërëjëf soxna Mame Khady di remercier sénégalais yi ñu doon suivre. lépp loo xamante ne dëng na ci wax ji rek mëte di doomi aadama la. lépp lu ci jub borom bi tabaraka wa taala asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. di la jaajëfal bu baax a baax Pape Moussa Sow di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne bii yéen ñu doon teewlu di jaajëfal techniciens yi nekkoon ci ginnaaw caméra yi ndax ñoom lépp su jagee rek ñoom la di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox di daje lundi prochain incha allah di leen wax ne nag ne bu leen fàtte nga may ma porter mes encouragements à l'équipe nationale beach soccer. ñoom Mamadou Sylla le coach
Ndiaga Sylla ak ñi nga xamante ne ñoom Alseyni. ñu ngi actuellement en stage pour 2 matchs amicaux à Dubaï. di leen souhaiter bonne chance tey ñu ngi waajal compétition bu am solo. waaw sa dëkk ba ñuy waajal compétition bu am solo ci Seychelles. donc voilà fi ñuy faral di loger sama collège mais ay jeunes yu disciplinés. vraiment bëgg seen discipline. foog naa ne def ci ay jaloore it. président de la République war na dalal ñooñu noonu. parce que ils ont fait des exploits. madame le ministre Khady Diène Gaye. seen patron tuddul Sidy Lamine Niass tuddul keneen c'est le peuple sénégalais, c'est lui qui vous paie mooy ki leen di jëmale kanam.